jërë ngeen jëf mbokk yi ak xarit yi safo chaîne YouTube bi DNG TV ak Salam TV ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax ci ànd gi ak ñun waxtu bu nekk saa su nekk dañuy am mbégte tey daal di dalal ki nga xam ne moom moo di Djiga Tine ñu bëri ci ñun nag ràññee nañ ko ci taxawaay yu am solo si réewum Sénégal taxawaay yu am solo si wetu askan wi saa su nekk rawatina fële ca dëkkam di Njagañaw ñu fas yéene nag daal di seq ak moom waxtaan bu yaatu waaye waxtaan bu am solo tamit daal di jëm si askanu Sénégal waaye tamit jëm fële ca Njagañaw taxawaay bi lan la ak politique ba nan la tëddee ca gox boobu ne bala ñu ci xuusal dañ koy bàyyi mu nuyoo Djiga ñu ngi lay ziar. maa ngi lay delloo ziar sëñ Mori maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu internautes ñi nga xamante ne ñooy suivre DNG TV ak ñi nga xamante ne ñooy suivre Salam TV rawatina nag mbokk waa Njagañaw maa ngi leen nuyu bu baax di leen sant. tey Djiga nan nga gisee politique bu réewum Sénégal ni mu tëddee lan nga ci jàngat. bon politique gu Sénégal day xam naa ni ma ko gisee li ma ci jàngat mooy benn minorité boo xamante ne moo jël lu ñëpp bokk mu akki moo ko di gën a bëri le di gën a en tout cas di gën a baax le te ñi nga xamante ne ñooy askan bi di gën a sonn. politique su ma ko doon jàngat ci jàngat bu gàtt noonu laa ko mën a jàngatee. maanaam ñoom way politique yi ñoo gën a néew ci Sénégal waaye ñoo gën a fàtte askan bi xool loolu bëgg a wax. loolu laa bëgg parce que gis nga boo jàngatee li nga xamante mooy les inégalités sociales. dafa fës trop ci Sénégal. benn minorité boo xamante ne moo am trop macha allah bëri la. à côté nag ñu gën a bëri ci Sénégalais yi. amul dara sonn nañ trop. noonu laa ko mën a jàngatee ci politique. tey diggante way politique yi ak askan bi ci doxalin bi fi ñu la doon xaar ñu fël fi gis nga ni ñu ngi fay génn wala gisoo loolu. non loolu mën na ma koo jàpp. parce que tey bu ñu la joxee li nga xamante moom la ñëpp bokk maanaam nit ki su la joxee alalam. jox la kàddoom jox la doole en tout cas doole boo am moom moo la ko jox. yaakaar naa li nga mën a def tey mooy doon bay faalu ñooñu. yaakaar naa yow taxawaay boobu nga war a am tey. parce que boo xoolee ñun ñoo leen di fay. ñoo leen jox oto ñoo leen jox kër ñoo leen jox ndox ñoo leen jox lépp lu ñu am. ñun ñoo leen ko jox. mais finalement seen bopp lañ fi nekkal daanaka. loolu nga jàpp da nga jàpp ne li ñuy wax ak li ñu ngi koy jëf feeñu ci dëkk ci askan bi. exactement parce que ba tey bu feeñoon ci askan bi tey daanaka problème yi ñuy dund tey dañ ko dund. loolu moom dafa leer moom yàlla. tey jii waxtu yi ñu toll xar kanam politique gisoon nañu commencé soppeeku ci mbir. waaw muy commencé soppeeku parce que dafa am loo xamante ne lu man li ma neex la. parce que boo xoolee ci Sénégal. nga xool ci Afrique. dafa am benn vent. benn ngelaw bu bees boo xamante ne mooy nekk di ëpp. moo ngi ëpp ci Afrique. jàpp naa ne Sénégal mu ngi ciy joué rôle bu am solo. mooy jeunesse bi. jàng nañu xam nañu àdduna nu muy doxee. te ñoom jël nañu décision ne li nga xamante ne tey moo doon am dootul amati. mooy beneen type de personne beneen type de citoyen beneen type de patriote moom moo nekk di dund. yaakaar naa loolu lu ñu war a mën a rafetlu la te jàpp naa ne fekkee at yu tuuti ci kanam dina am changement bu baax a baax a baax a baax. léegi gis nga changement daal ñi nga kon politique gu démb ci Afrique tey soo leen gisee ñenn ci ñoom ñu des ci kaw suuf nga dégg leen ñuy wax lu mu lay joxe. damay métti des fois. parce que boo xoolee Sénégal. ak Afrique ni ñu ko mën a tuddee. xam nga Afrique nag dafa am histoire. maanaam tubaab yi dañoo coloniser. jaay ñu sonal ñu lu ne ñu def ñu ko. mais loolu ay naxe la. parce que boo xoolee. dañ ko def de façon léegi ñu koy defee léegi dafa civilisé. mais ba léegi intérêt yi nga xamante ne moom la ñu doon def. li nga xamante ne tey moom la ñu doon jël si ñun. ba léegi daanaka dañu. parce que fii Sénégal daanaka. keroog rek maa ngi lire Macron. mu ne Macky Sall bu élection législative yi jàllee. mu ne Macky Sall woon na ko. ma ne waa li nga xamante ne tey mooy élection yi président mooy élection législative yu Sénégal lu si yoonu France da Macky Sall di jël téléphone am di ko woo. kon dafa mel ni ñun suñu souveraineté bi nga xamante ne ñu ngi koy ndamoo. daanaka amuñu ko. indépendance. man jàpp naa indépendance kenn du ko négocier. indépendance dañ koy xeex. indépendance dañ koy xeex te ñun Afrique Sénégal dañu toll ci xeex suñu indépendance. parce que bu ñu toogee tey ba gis zone bu toll nii par exemple Ousmane Sonko mu taxaw jàkkaarloog tubaab yi. nee leen yem leen ci seen territoire. bàyyi leen ñun ñu gérer suñu affaire yi ñun. yaakaar naa loolu c'est un message boo xam message bu fort la. kenn ku nekk jeunes yi en tout cas la plupart des jeunes. dañ ciy gis seen bopp. yaa ko tudd ñu taxaw la ci moom tuuti Ousmane Sonko day wax loo xam ni ñaare mu koy wax sax sama genre bi ñu tiit. ndax dañu naan ñi yoroon discours bi mu yor ñëpp ñu bëri sax ñu bëri ñoom dañu leen rey
ñu ci bëri dañ leen rey wala ñu tëj leen ba bi ñu génnee daanaka amatuñ njëriñ seen réew sax bu mën ak Afrique tey ñun ñuy tiital Ousmane Sonko yow ci ñu ko tiital nga bokk wala. man tiituma. xam nga tey dañ doon wax ne rey leen Thomas Sankara dina am des milliers et des milliers de Thomas Sankara mais gis nga Ousmane Sonko xëy na moom la yàlla jox micro moom la yàlla jox mu am accès ci média yi mais bëri na man jàpp naa ne kër goo dem Sénégal am na Ousmane Sonko panafricains yi bëri nañ révolutionnaires yi bëri nañ nationalistes yi bëri nañ Sonko peut-être yàlla da koo may nit ñi xam ko mais ay Sonko ak ay Sonko yu dul jeex ñoo nekk Sénégal. waaw yéen saa ma dégg ko am ku ni maa Ousmane Sonko même bu nekk président te ñun moom la ñuy ñaan yàlla ko yàlla def waaw ñu ci bëri boog ci réew mi Sénégal nee nañ même bu loolu amul moom la mu bëggoon am na ko mooy mu taal xel ñëpp xam ni xew xam ni la réew war a doxee xam ni la suñu réew doxee nii lay doxee nii te dafa war a soppeeku Sénégal dafa war a raw si Afrique dafa war a si adduna bi yëpp loolu bëgg-bëggam la tamit na ne yàlla mi ngi koy may loolu ñu ci bëri ñu ngi wax loolu yaa ngi ñoom dëppoo ngeen gis-gis bu baax. jàpp naa dëppoo nañ gis-gis xam nga dafa nekk ce qu'on appelle l'éveil des consciences boo xoolee tey débat bi fu mu toll ci ay idée ci xam-xam ci xalaat jàpp naa ni xel yi yeewaku nañ bu baax a baax a baax xam nga Sénégal nag yàlla daf ñu may ñu am alal su ma waxee am alal mooy richesse am nañu pétrole am nañu gaz am nañu zircon am nañu fer am nañu ngelaw am nañu soleil maanaam lépp loo xamante ne tey teraanga la rek maanaam yàlla wàccoon na ak Sénégal mais nag ñi nga xamante ne tey ñoom la ñu am ñi nga xam ne ñoom ñooy gérer suñu ressources yi malheureusement ñoom ñoo deful seen liggéey waaye ba ñu amee ku mel ni nga xamante ne tey ku mel ni Sonko maanaam li nga xamante discours bi nga xamante ne moom lay yëkkati man jàpp naa képp ku bëgg Sénégal te wax nga te yàlla rek tax war nga ci mën a d'accord ak moom Jegatin la yéen a ngi ànd ak ñun mbokk yi fii si DNC TV di ànd ak ñun tamit ci Salam TV mu nekk ab lëkkaloo bu am solo dañu daal di wutali dëkkam léegi di Ndiaganiao waaye nag du mën a ñàkk dama la jox benn question léegi man la boo gis ñi nga kon xar kanam politique bi ci Afrique soo leen dee dégg nuy wax soo leen dee gis tey lu mu lay jox waaye kii di Ousmane Sonko dafa am ñu mbokk yi baal ma ngeen baal ma dafa am sax ku ko tuddee jàppatuma tur bi mu ne cuuraayul dëmm voilà tey est-ce que tey Ousmane Sonko buy wax ak ndaw ñi ñuy wax mag ñi nga ngoon politique bi di bëgg a rey seen bopp doo gis ni dañoo xaw a jëfur boo xool waaw xam nga mag moom su fekkee da nga fi yaat ñu jox la lu nekk jox la moyen jox la lépp te defoo sa liggéey su amee keneen koo xamante ne moo ngi soog a fël maanaam su amee daanaka da ngay gis sa bopp da ngay gis sa bopp mais nag nañu jàpp ni c'est une révolution boo xamante ne jàpp naan commencé na te dootul arrêté moom dañuy dem fële ca Ndiaganiao mooy sa dëkk mooy sama dëkk Ndiaganiao fan la nekk Ndiaganiao mu ngi nekk commune bu Neef nekk ci département de Mbour waaw ci région de Thiès département de Mbour commune boo xamante ne macha allah commune bu am jàmm la mais bu pauvre la aussi boo xamante ne donte soriwul Dakar mais daanaka dañu fàtte ci lépp am na kooku maanaam suñu borom may na ko suuf ak ndox ak yeneen am de xam nga Ndiaganiao mu ngi mel ni da nga koy jox misaal ci yeneen dëkk yi rek am nañu suuf am nañu ay jeunes mais politique bi nga xamante ne moom lañ fay def xam nga nguur gi daaw des fois man li ma ci gën a métti rek mooy nguur gi te nag bizarrement nag ñoom suñu jour élection su jotee maanaam ñoom foofu la ñu gën a gañe ci village yi foofu la ñu gën a gañe foofu la ñu gën a ëppale ay bois waaye nag dëkk yooyu dañ leen di fàtte parce que Ndiaganiao man yàgguma ci àdduna de waaw lu tax loolu maanaam ñàkk a yeew ña fa nekk la wala ñàkk a bëgg maanaam yokkute seen bopp wala lu xew lu tax politiciens yi yëpp waa àll bi lu ñu ko mën a jàppee mooy suñu représentant yi mooy parce que Ndiaganiao nag am na cadre bu ne boo xalaat nag am na ko mais suñu représentant yi des fois dañuy jiital li nga xamante ne mooy seen intérêt bopp parce que boo nekkee représentant nga teewal sa dëkk par exemple boo xoolee 14e législature bi Ndiaganiao amu ci benn député zéro député loolu mën nañu wax ni fii ak 5 ans yi di ñëw Ndiaganiao dafay orphelin du am kenn koo xamante ne tey moo koy taxawal assemblée di ko xeexal di ko indil ay kii yaa ngi wax léegi dafa pauvre ci lan ngeen amul lu ñu amoon xam nga Ndiaganiao tey commune la bu mag nag 38 villages 38 villages mais depuis bi ma juddoo ba léegi boo doon xool village yi fa am courant mën nañ leen compter dañ koy compter 38 te am courant dañ koy compter yi fa am courant dañ leen di compter yoon bu dee yoon bu ñu goudronné à part yoon bi nga xamante ne tey moo jaar ci diggu commune bi amul te yoon boobu sax bu instant bii nii tey mouroir la
yoon boobu yaakaar naa amul kenn koo xamante ne rek xanaa nga ñàkk pexe dëgg nga jaasi mais après ça moom loolu la ñuy dund fii fu mu toll nii loolu la ñuy dund métti na trop yoon baa ngi mel ni lu kenn mënta wax Jigatin la ak Mame Mory Seye yéen a ngi ànd ak ñun mbokk yi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax bu leen fàttee nag abonné ndax lu am solo la ci li ñuy dooleel la bokk feebar faju yomb na foofu moom ndax yi nga moom bu jafee moom feebar faju moom dana fa yomb xam nga feebar faju dafa bokk ci loo xamante ne c'est le minimum ñegi ñaaw day am na benn xaw ma nan laa ko mën a tuddee mais dafa métti torop njege ñaaw wallaahi maanaam mu mel ni maget la rek foo laal day métti mais su loolu jàllee man dama bëggoon lancer appel ñi nga xamante ne ñooy waa njege ñaaw parce que gis nga naxe yi dafa jot mu jeex su rawatina jeunesse bi gis nga politiciens yi fu ñu jàngee ñoom foofu la ñu jàngee fu ñu yaroo foofu la ñu yaroo lu ñu xam ñun loolu la ñu xam kon bu ñu nangu kenn di ñu nax damay lancer appel ci jeunesse bi képp koo xamante ne jeune nga dëkk si njege ñaaw maa ngi lay ñaan nga takk sa ndigg maa ngi lay ñaan lépp loo xamante ne intérêt personnel la muy poste boo xamante ne dañ la koy dig muy salaire boo xamante ne dañ la koy dig lépp loo xamante ne intérêt personnel la en tout cas jëmale ko ci yow wala jëmale ko ci sa njaboot na nga xam ne intérêt waa njege ñaaw intérêt waa Sénégal moo ko ëppal solo nañu taal xel yi nañu defara taxawaay kenn ku nekk takk sa ndigg xam ne njege ñaaw naxe yi fa daan am ay jamono moom dafay gis da nga jàpp ni ndaw ñi seen taxawaay dafa des waaw ndaw ñi seen taxawaay mën nañ jàpp ni des na mais am na lu fa xamante moom fay commencé judd parce que da ngay gis jeunes yoo xamante ne macha allah man am na ñoo xamante ne ñoom laa nekk di àndal ñoom laa bokkal combat bi ñoom Jonas daal dem leen di nuyuwaale sax ñoom Jonas Ababacar ñoom Ibrahima Mbow ñoom Babacar John ñoom Mbaye Babacar ñoom Gilbert ñoom ñëpp ñoom Léo aussi c'est des gens yoo xamante ne samay camarades lañ mais ñoo ngi def liggéey ba am solo te dama leen siy ñaar gis nga jeunesse bi ñoo yore ëllëg njege ñaaw dama bëgg ñu xam ni gisoo ne ci carte yi am nañu problème ndaw ñu bëri amuñu ay carte mënuñoo fal mënuñoo fol ñenn ñi carte yi am sax mënut a fal kenn waaw am ñu ngay laaj ay mag ñoo ne suñu carte daa réer nangam loolu gis nga mooy si problème tamit waaw loolu tamit problème la am nga jeunes yi des fois man nga leen woo ñu ñëw en masse et cetera mais su voté jotee daanaka ñu bëri dañuy wax ni voilà donc loolu aussi dama leen di gën a conscientiser loolu wax ceeg ñoom kenn ku nekk jeunesse taxaw li ma leen di wax gis nga dëkk bi buñ ko pour ñu changé ko d'abord da ngay yor li nga xamante mooy carte d'électeur soo demee ba élection yi ki nga xamante ne moo lay jox xaalis ne la votel ma ki nga xamante ne moo lay jox poste ne la votel ma ki nga xamante ne moo lay jox ceeb moo lay jox dawlin moo lay jox meew ne la votel ma kooku bëgg la de parce que ndimbal lan moo xam lan mooy ndimbal mooy dimbale nit ki ba nga xamante ne dootul soxla sa ndimbal maanaam au lieu que nga may ko jënd mais jàng ko nu ñu nappee loolu la mais da ngay gis jeunes yoo xamante ne kenn xamul lu ñu bëgg maanaam ñoom daal fu ñu amee poste fu ñu amee xaalis fu ñu amee ceeb fu ñu amee dew loolu moo leen jiite loolu ñàkk jom la loolu yaa ko wax yàlla xam na ko bëri na loolu ay jeunes bi Sénégal noonu la ñuy doxee loolu day wax dëgg yàlla ci lim bu ndaw ndeysaan loo xam jëruñu la dara boo xoolee sax ñooy gën a dellu ginnaaw sax loolu day xam naa ne moom nañ bàyyi xel askan wi fi may dikkaat dafay doon ba tey rek ci taxawaayu way politique yi foofu ci njaga ñaaw ñan gis ñoo fa gën a teg tànk waxtu yi waaw waxtu yi nag soo waxee d'après les chiffres li nga xamante ne moo nekk ci terrain bi mën nañu wax ni coalition Benno Bokk Yaakaar ba APR ñoo fa teg tànk parce que suñu maire mooy docteur Tening d'ailleurs maa ngi koy nuyuwaale sax moom waa APR la moom Benno Bokk Yaakaar est-ce que la ñu dal fële ci commune bu Ngandiouf dalu leen yéen xam nga gis nga dëkk yu àll yi bon àll sax amul mais dëkk yu xaw a sori yi daal pour nga opposé ba day jafe maanaam état bi gis nga nguur dafa am loo xamante ne da koy def ñoom dafay xiifal nit ñi ba ñu xiif sonal lañ ba ñu sonn ba pare mu jox leen loo xamante ne moom la ñuy lekk wala moom la ñuy naan wala genre noonu la ñuy naxee nit ñi xam nga dëkk yu àll yi boo ñëwee jox leen xaalis boo ñëwee jox leen ceeb jox leen dëwlin ñu am ngénte nga dem ñu am tudd nga dem yow la ñuy jox bopp par exemple Bassirou Diomaye ñëpp xam nañu ni waa Pastef la ko jege Ousmane Sonko la moom waa njege ñaaw la donc moom c'est un cas de Pastef waa njege ñaaw moom waa njege ñaaw la mais boo xoolee malgré effort yi nga xamante ne mu ngi koy def mais n'empêche quand même waa APR muy Tening moom moo fa teg tànk jamono ji moo fa teg loolu lu am solo la mën nañu wax ni xëy na comme ñoo fa teg tànk liggéey ba am solo rek xëy na li nga fi ñuy léegi ne amagu fa dañ ci egsi moo ngi góorgóorlu de moom mooy xam nga jigéen moom man de ndam laa koy ñaanal man moom ndam laa koy ñaanal parce que ndamam mooy ndamu njege ñaaw ndamam mooy ndamu askan bi donc ndam laa koy ñaanal yal na ko yàlla may ndam te ñu xam ne su liggéeyee nit ñaa ngi gis su liggéeyee aussi nit ñaa ngi gis donc projet yi nga xamante ne mu ngi koy mëbat maa ngi koy ñaanal yàlla na koy suñu borom def may Jigatin ci xelam ak xolam
yéeneem ci Ndiaganiao lan la. ah yéen sama Ndiaganiao day mooy Ndiaganiao di nekk commune bu gën a développé ci commune ci Ndiaganiao. ci Sénégal ci Sénégal. parce que ñëpp xam nañu man Ndiaganiao lépp lu ma am. foofu laa juddoo foofu laa màggee foofu laa jàngee. am ba moo tax a gën a Ndiaganiao. kon sama lépp mu nga Ndiaganiao. ndeysaan waaw kon daal sa xol moom dafa dee si Ndiaganiao. sama xel instant boo ko sama xel sama lépp Ndiaganiao la. boo ko ubbee Ndiaganiao lépp Ndiaganiao la. tubaarkàlla loo leen di ñaanal. ana jàmm rek. mais li ma leen di gën a ñaanal. mooy ay xel yu yeeweeku. mooy ay xel yu yeeweeku. loolu laa leen di gën a ñaanal jamono ji ñu toll. nan nga gisee 2STV TV ak Salam TV. waaw xam nga yéen nag yéen a ngi joué rôle bu am solo. xam nga wàllu jottali xibaar. service la boo xamante ne nguur la war. donc yéen a ngi def ce qu'on appelle un service public. moom ngeen di nekk di def. donc loolu nag kenn amul seen fay. kenn amul seen fay. donc dama leen di ñaanal yal na leen yàlla suturaal. yal na yàlla def ba ngeen nekk une presse internationale. suñu borom gañ koo kattanal bu baax a baax a baax loolu laa leen di ñaanal. amiin yaa rabbal aalamiin looy tàggu askan wi. xanaa di leen gën a sant. di leen gën a nuyu. di leen gën a masawu parce que jamono ji métti na trop waaye nag. di gën a nuyuwaat waa Ndiaganiao parce que man su ma dem lu ma sori dama ñëwaat Ndiaganiao maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen nee na ngeen taal xel yi ñu xam ni Sénégal lu koy defar mu ngi suñu loxo. dëgg la ñu gërëm ko sant ko moom la ñu àndaloon moom Djiga Tine dégg ngeen ko si kàddu yu am solo yi tolluwaayu politique bi tey ci biir réew waaye dëkkam Ndiaganiao dugg nañu foofu gis nañu dëkk ba ne mu tëddee askan wi coono yaak jafe-jafe yi nga xam ñu ngi koy jànkonteel waaye politique yaak nu ñuy jëflanteeg ñoom ak la nga xam ne mu lay dénk as ko wala muy dénk waaye politique yi loolu yëpp nekk lu am solo ñu gërëm ko sant ko jaajëfal ko bu baax a baax dik ko daje beneen jotaay ndax fas nañu yéene di seq ak ay jotaay moom Djiga Tine mu duñu baaxee xam-xam ak xelam bu baax a baax ndax am na njëriñ ci biir réew gërëm ko moom Abdou Salam Sène mu féete woon ci caméra bi gërëm leen yéen ñi nga xam ne yéen ñu gunge ci waxtaan wi doo lay jël ndox la yéen ñuy gunge saa su ne kenn du yéen abonné leen wasalaam ba beneen jotaay ak geneen gan jàngeen jëf